Aja assalamu alaykum ñu ngi leen ziaré bu wéré wér den safo di leen bëggé aja comment ta utiliser un compte xbet lan lan leen di wan moi ambassadeur may wax ak yeen alliance gorgu deugar borom groupe khalima ma ngi leen ziaré bu wéré wér den safo dem wax comme dañ ko daan défé dañ leen di wanara aja tay nak lan lan leen di wan ci ce xbet bi waye ñi ngi ñaan yalla na ci ñepp ci kenn ku nekk nga xamne sa wul sax ma ngi ci yalla na ci genn nga am ko ba paré mu doxé ni ngi ko bëggé waxuma loolu ginaaw lool tam ma ngi lay lay bal ak waye bal leen ma ak acha dafa leer sama yefa maka moma tay lan lañ leen di wam nan lañu jëwé ci xbet bi équipe bi nga xamné dang ko faral wala yow équipe bi yow faraloko waye bëgg nga jëse ñu wan na la ci équipe bu ëpp doolé ak bu ëpp doolé ni ci koy xamé équipe bi Atlético Bilbao la ak Setaf han non la aja fi nak Seta lañ jox 3.9 da naka egg na ci carte bi moy waral so tégué 100 francs mu def 5 mu def 399 bi nak so ci tégué 200 francs day def 237 francs lol lay def waye nak wedd gis te sey bokut tan len ni wan magni ni 237 francs lay don fi 399 lay don fi 295 lay don ci xaliss so tege 100 francs waye lolou ñu ngi len ni wax nan lañ ci sewé pour gagner soy jox équipe bi gagne premier mi-temps deuxième mi-temps corner ba ci carton rouge bi ak carton rouge bi bayyi wun ci dara dañ leen di leral comme ko lool la liñ jëkkaté dañ dugg ci équipe bi da ngay def option fin bind vs nga duggo bu leen faté di leen ko bayyi mu res ay quelques ressources yu ndaw gis ngeen ñangi nonu bu leen faté ni ma ngo pari di max ñu bayyi ko touti wax ci compte bi pour mo leer waaw si nonu lan len di wan nan la ni jouer dugu nan ci bir dan len di wan nan la ni jouer da fay leer pour ñu wan len ko fi nak moy équipe bi su fekke dang ko faral pour day gagner fi nak moy équipe 2 bi su fekke dang nga faral pour day gagner fi nak moy maxu nil heure bo sene v1 manam équipe bi ko mom gagner rek lan fa soxla so sene x foko sen rek manam luy nil lay don fo sene v2 équipe 2 bi mom moko mom avant lolu dañu ñew ci double sens dañen xol même su ñen jangutam double sens loi gattal amna xamna soko xamul dem nga ñew fini bind 1x moy équipe bi du ñak dal moy suñ ko doré nga perte bi tam nga né équipe 2 du ñak bi nak nga né kenn da fay gagner deng nga do herbogene 12 mom foko fek rek manam lu mandi don moy dana am ko gagner v1 mo équipe 1 moko mom moy équipe 1 bi du même su gagnewul dal don ko gagner su gagner na da ngay am ndam su nire da ngay am ndam ñu jallat deux équipes marquées nga na ñaari équipe dana marquer ce jour option v bi moy signifie ne ñaari équipe yépp dana marquer option no bi moy ñaari équipe yépp dun marque su kenn ki doron 1-0 sax do perte fi nak su ko doron 1 su ko doron 7 sax te équipe bi dougal ñaan su dougalé mi xam lu mo xam ñun ni la mo xam mu jël défaite mo xam non dal na dougal su bi dougal da ngay gagner fi nak ñaar équipe yépp même kenn su ko doron te ben équipe bi dougal mom da ngay gagner automatiquement da lay bindé mais match da won sax ñu def 1-1 rek ci sensé dalay bindal gagne waye bi nak mom tank mak su bi jeexu dula bindal gagne moy bi am no bi legui dañi ñew ci total lool nak bari nañu bari ñu xamne comprendre ko mak leen ci lo xamne ne comprendre pour en cas eulek pour suñu ci ngeen baña perte ñaar équipe yi faralo ci kenn waye nak am nga ne ñortu ay bi yu badan ci am gannaaw lool da ngay def option ci total bi mongo bu leen fatene lepp lo xamne dafa def 0.5 moy bi dana ci am mo nek ni fi ñaar yi ñoy am dadi fi suñ defé 1-1 manam
man day daal di perte ci sens suñ defee 1-1 fii suñ defee fii mooy 2 bi 1.5 2 bi dana si am su ko kenn ki dooroon 2-0 da ngay gagné waaye suñ demee 0-0 wala 1-0 da ngay perte si 1.5 bi moog 1 pili bi 1 pili bi nag bi gi su dóoree automatiquement 2 la sans kee dugal da ngay perte dégg nga waaye nag su fekkee da 1 bi rek moo si am 1 bi nga ne max bi diiru mu départ 1 bi rek moo si am doo perte dégg nga ma la donte waaye nag remboursement lay doon loo xam ne dan lay delloo lan sa tegoon code boobu anil nañ ko bokkutut si tegee bi nga bokkoon sée nga ñëw si seenoo 1.5 bi ak 2 bi daanaka seen différence mooy bii su defee 2 bi da ngay perte si changé bii nag mën naa def 2 bi di doo perte waaye remboursement lay doon waaye su ëppee 2 rek da ngay perte 2.5 3 bi lay signifié heure bi eggee 3 da ngay gagné su suuf itam 3 bi su àggee 4 da ngay perte waaye semis 3 yi kese lu ne remboursé lay doon si 3.5 4 bi lay doon bu leen baasee woo si 3 bi ndax heure bi ngeen baasee woo si 3 bi mën naa indi ay perte seen diggante kon dee leen xool 3.5 kon 4 bi lay signifié ngeen ñëw si 4 pili foo ko fekk su àggee tànk àggu 5 bi doo perte waaye semis 4 bi remboursement lay doon ma goog 4.5 5 bi moom lay yam soo amee 5 bi automatiquement da ngay gagné su ko mutut nga perte aja ñu dikkaat soo ñëwee si mauvaise ña ngi nekkoon suñ côté càmmoñ tey dinoo ñëw suñ côté ndajoor ma goog fii nag mooy marché bi ba marché bi jeex bii du si am fi si topp mooy lopp benn bii du si am fi si topp lopp 2 bii du am suñ 1-1 da ngay perte gis nga ñu ajaa suñ loxo beneen bi si suufam mauvaise 2 su ko defee ñu ñëwaat si 2.5 su àggee 3 bi da ngay perte 3 mauvaise boobu tànk àggut 4 bi doo perte bi si des 3.5 su àggee 4 bi da ngay perte si sensé dégg li ba lay wax bi si des ñu defaat 4 bi nga xam ne amul dara deful point deful dara su àggee 4 bi yam sa képp doo perte waaye su ko ëppee nga perte dégg nga waaye tegee bu ne remboursé lay doon daanaka moo perte yam te perte sax daanaka moom remboursement daa tane perte foofu donc la différence bi yemee ñu ñëwaat si 4.5 ma ngi signifié ne la équipe boobu noonu su 5 fi amee da ngay perte waaye su ëmbut da ngay gagné léegi si ginnaaw loolu tam par individuel nga xam ne da nga naan man daal ñaari équipe daal safuñu ma benn équipe bi laa am yaakaar nga ñëw si total 1 mooy benn équipe bi dana dugal comme ça nga ne total 1 bi kon altigo ay baar bi moo altigo Bilbao moo fi nekk kon da ngay ñëw ne altigo Bilbao su dugalee rek da ngay daal di gagné waaye nag équipe bi su ko dugal te saa dugal da ngay perte dégg ngeen loolu baax fii nag su fekkee ne altigo dafa dugal 1 bi kese yam sa daanaka da ngay remboursé su dugalee 2 bi nga gagné bi itam su dugalee 2 bi nga gagné saa naka 1 bi si soo defee 0.5 mooy dana dugal benn équipe bi si ginnaaw loolu tam ñu jàllaat si beneen côté bi après ñu leeral leen pour lan mu ñëw comment le bi sera en marqué bii bi nan lay marqué comme ça premier bal bi ni dugal nga ne dan koy dóor maanaam su ko waaj a defee am xaañ tëll mu ne ngañ sa biir kaan da ngay daal di gagné nga ne da koy ndañ mu ne ko am dañ tëll mu ne meng sa biir kaan nga gagné nga ne coup franc lay doon su ko directé sa coup franc ba da ngay gagné ah dafa leer nga ñëw nag ne bal bi moom penalty lay doon su tegee penalty ne ko karang sa biir kaay nga gagné su fekkee ne dane bii bi centre corneal lay doon comme ça ñu centre corneal mu def direct dugg boobu moom dafa am xaalis waaye daanaka jàpp si coñcaal koy daw lay doon fii nga ne nag maanaam du passé benn bii dégg nga ñu ñëw score exact bii nag moom maanaam risque munu koo romb waaye
yaay préféré joueur bi nga bëgg pour nga wan nan lañ ci suwé ginnaaw loolu tam lépp loo xam ne ënt na leen si ngeen laaj ko nga okee ko soo ko okee ma ngi noonu soori yëpp a ngi noonu bépp soori gi nii soori équipe bi ma ngi nii dana dugal du dugal dana dugal du dugal sa suur sa loxo ndajoor li fi teew mooy dana dugal sa loxo dee sa loxo càmmooy li fi teew mooy dana dugal sa ndoxo sa loxo ndajoor li fi teew mooy loola du am kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam di leen wax ne dañ ñëwaate yéen si yeneen code ak code yi nga xam ne doonte xaasu bariwu sax waaye soo tegee doo perte maanaam bañ a perte moo tane di teg lu bari tey perte da ngeen moytu te kole équipe yu bari ndax kole équipe yu bari chaque jour ma wax leen ko dana waral perte deux équipe trois équipe wërsëg mën naa toll noonu waaye di ngi seen comme daanaka day kole mat 15 équipe 8 équipe maa am na wërsëg woo xam ne mais suñu la ko xee mën naa nekk sam xel sax war naa bañ a mën a nangu loola lu ne bul topp ni xaalis bu bari bi toppal li dalum xel ndax soo toppee xaalis bari bi à tout moment mën ngaa perte dégg nga da leen xool lu xaw a yenn maanaa am xel man koo nangu ngeen di ko utiliser di ko sëwee ndax am na si loo xam ne yow mi koy kole sax da ngay tiit tiit goo xam ne da ngay jàpp ne sax en même temps war ngaa mën a perte waaye loolu soo ko kole woon foo tëdd da ngay nekk sa xel dal kon asalaamualeykum wa rahmatullah bu leen fàtte ne abonnement bi mooy sunu sag te mooy sunu doole ngeen abonné ñaanal nañ leen jàmm ak salaam su léegi nag dañ leen wan sa koor ñee la leen jëm ak équipe bi nga xam sax faral nañ ko même suñ ko dóoree sax doo perte nga faral équipe bi suñ ko dóoree doo perte dañ leen bopp code boobu nag surprise lay doon ak man su ngeen amee ay vie yu bari si vidéo bi dinaa leen yóbbu foofa nag ngeen xam ko kon xalimaa yi noonu si beneen jotaay si beneen moment si beneen affaire bu gën a leer sunu numéro 76 944 95 86 bu nu kenn appel di leen ñu def écrit wala nga leen ñu wakaal olof la ñuy wax laalu ñu benn yoon français bi kon ambassadeur la ngoog borom studio Halima abonné votre chaîne wala abonné nous chaîne salaamaaleykum dafa leer nañ.